Massi Sport Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24 information vérifiée gaawal gaaw doon membre ci Baol TV International ak sa télé ci poste da ngay am lépp en temps réel. jaa ngeen jëf chers amis internautes yu Baol TV am nañ mbégte contentement jàkkaarloo ak yéen actuellement ñu ngi fii ci Mbacké 3 ci journée set setal bi nga xamante ne bi association des ressortissants de Mbacké 3 ñoo ko amal fii ci biir école bi pour ku xool li nga xamante ne moo di environnement bi mu mën a set lool ñu taxaw tey ak monsieur Sarr nekk intendant bi monsieur Sarr naka nga jàngatee initiative bu am solo bi léegi. Merci bonjour à tous. Initiative bi nga xamante ne vous avez porté ça pour la première fois l'association des ressortissants du lycée XM Mbacké 3 j'espère que vous êtes en première année à l'université dans les universités du Sénégal après avoir fourni un résultat extraordinaire l'année dernière qui était notre baptême de feu. Nous vous remercions et félicitons d'avoir des résultats au nom du chef de l'établissement. Et vous remercier également d'avoir pris l'initiative de faire nourrir la NITE du ministère de l'Éducation nationale. La NITE qui signifie la nouvelle initiative pour une transformation humaniste de l'éducation nationale au Sénégal, consistant à mettre des valeurs, nos valeurs culturelles, locales, religieuses, spirituelles, nos croyances, nos désirs, nos valeurs ancestrales, les mettre en devant auprès de tous les enfants, leur faire savoir que c'est l'homme qui transforme la société, mais c'est pas la société qui doit transformer l'individu. Leur faire savoir que nous sommes là pour aussi amener de nouvelles orientations dans le domaine de l'éducation. Donc à savoir d'abord les valeurs que l'éducation incarne au niveau du système éducatif, mais les valeurs aussi à ajouter que sont le programme du Khalife général des Mourides Serigne Mountakha. Donc tout cela combiné répond au désir, au vouloir, à la volonté politique du ministère de l'Éducation nationale. Et aujourd'hui, ces jeunes sont conscients de ce fait. Waaw dañuy wax rek ne kon xale yi wuyu nañ ci woote bi gën tey ci woote école muy woote bi ginnaaw bi ñu defee seen résultat yu njëkk ci école bi yi gën ci bac BFM ñu dem ci 75% daaw di seen tàmbali ñu rafetloo loolu ci turu administration bi ñuy rafetluwaat tamit seen initiative jël ab daje pour jëf yoo xamante dafay wuyoo ak woote bu ministère de l'éducation nationale muy NITE. J'ai entendu Baol TV toujours ñu ngi fii ci Mbacké 3 ci journée set setal bi nga xamante ne bi RM 3 ñu ko amal ñu taxaw ak le président de cette association di Modou Fall initiative bii léegi naka ngeen ko jàngatee ndax itam bi ngeen ko amalee amee na comme ni ki ngeen ko bëggee. Tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax a baax ci teewaayu ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal école bi. Initiative pourquoi pas ñu transformer suñu école parce que ñun xam nañ difficulté yi fi nekk ñoo ko enduré de tout l'année maanaam ci année yu bëri ñun ñoo ko enduré waaw ci loolu ci lañ taxaw waa administration bi tamit seetaanuñu benn yoon ñu ciy jiital ci remerciement bi monsieur intendant bokk ci ànd jariñ askan wi vraiment ñoom bu dul loolu ñoom ñoo ñu jiitu woon ci école bi di doxal ñu ñëw tamit ñoom ñu topp di ñu gunge dañu wan yoon wi kon dañuy santaat initiative bi nag du dara parce que xool nañ ne Mbacké 3 mooy école bi ëpp ay nit ci région de Diourbel parce que 3000 élèves fu mu am du ay caaxaan waaw te bu ñu xoolee école bi bëri na ay manquement loolu dañ siy ñëwaat bu baax école bi bëri na ay manquement dañ koy commencé ci teewaat classe terminale yi classe yoo xamante ni ay 4 la ñuy toog en classe de terminale loolu lu métti la parce que ñun jaar nañ si te xam nañ méttiwaay bi waaw suñ jugee ci loolu ci wàllu toilettes yi amoon na problème lool ñu ciy remercier waale ànd jariñ askan wi parce que gis nañ ni am nañ ay construction yu ñu fi amal waaw ci wàllu banc public parce que fii sécurité bi demeewul noonu dañ siy dellu si waat keroog maa ngi koy wax sunu député bi madame Awa Seck ñu ngi koy remercier waat bu baax waaw ñu ngi ko doon wax ci wàllu sécurité bi
moo tax ñu bëgg amal incha allah ay bancs publics yoo xamante ni mooy nekk suñ deuxième pas parce que lii lañ waxoon ne mooy premier pas mooy maanaam set setal c'est-à-dire loo gis rek ci cadre de vie maanaam ak set da cee jiitu kon ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek waaw xam naa damay delluwaat di santaat ñëpp di sant gouvernement scolaire bi seen président bi Abdou Hakim di sant président club littérature d'art bi ak club scientifique bi également club anglais ak club arabe maa ngi remercier ñëpp di bàyyi Sëñ Mor mi nga xam ne mooy ministre chargé des affaires extérieures waaw mu am ay kàddu yu ñu ci sànni ak ku si mel ne sama premier ministre Medoune Sow incha allah. tout d'abord di saluer ñëpp di am mbégte ak contentement tout d'abord ndax kawe na suñ jot bon man nag samay kàddu fi may àddoo mooy des mots de remerciement au nom de toute l'association, d'abord pour l'administration ndax ñun nous sommes des jeunes ay ndaw lañ yoo xam ne bëgg lu baax rek te lu baax loolu ñu bëgg sax administration bi nga xam ne wala école bi nga xam ne lañ ne woon ñooñu ci tàggat ndax tous ces hommes là ngeen gis ci ginnaaw ce sont des personnes yoo xam ne ci école bi lañ ne woon et l'administration ou bien l'école nos professeurs encadré ñu si lu baax tout d'abord à travers les clubs ndax ki nga xam ne moo nekk suñu président il a été président du club ki nga xam ne mooy secrétariat général il a été président du gouvernement scolaire ainsi de suite nga xam ne kon ñoom ñoo ñu tàggat si lu baax te nag ñu jógee si école bi dem université cela ne signifie pas que c'est fini avec l'école ndax comme Nelson Mandela li mu ko waxee rek l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde donc ki nga xam ne moo la jox xam-xam boobu noonu mënoo ko fay et même su nekk sax en cadre de l'éducation fii nii ñun ñoo fi jóge rek mais nos sangs c'est-à-dire nos frères et sœurs sont toujours ici nos amis aussi ils sont toujours aussi ici nga xam ne ñun suñu jëmm rek ñoo fi jóge mais jógewuñ fi aussi kon nag lépp loo xam ne def nañ ko ci école bi suñu bopp lañ ko defal bon loolu mooy nekkoon cadre de remerciement yi di remercier waale aussi waa UCG ndax jàppale nañu bu baax a baax bépp mbalit boo xam ne newoon na fi rek ils nous ont aidé à en débarrasser et aussi di tàllal suñu wax rek tous nos aînés ndax ñun nous avons été la première promotion de l'établissement mais comme fii ni ngeen ko xamee rek sem la woon avant muy nekk lycée c'est-à-dire il y avait d'autres ressortissants avant nous donc ñooñu noonu ñu ngi leen tàllal loxo di leen wax ne dinañ am mbégte bu baax a baax ñëw tàll ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ndax ñun nous sommes des jeunes nous manquons d'expérience mais bëgg-bëgg bi am nañ ko et aussi tamit suñu leen gisee suñ ginnaaw di xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci école bi. c'est un peu improvisé maanaam suñu waxee set setal bi ndax dañ doon xalaataale des étudiants yi nga xam ne dañoo war a jàngi le 5 ba tax na information bi ni mu war a jàllewu ko mais au-delà de ça sax gis nañ engagement bi gis nañ aussi personnel bi ba tax na ni mu ko waxee woon ci tàmbaliment bi rek. am nañ mbégte bu baax a baax te kawe na suñ jot di ñaan rek lépp loo xam ne am nañ ko pour projet àggale ko rek yàlla jàpp nañu si bu baax a baax je vous remercie. Aujourd'hui ñu doon dara lan nga leen di wax lan nga leen di solliciter ngir ñu mën a ñëw jàpp ci li nga xamante ne bii moom moo di liggéey bu ni mel. bon tout d'abord ki ma njëkkee rek la députée Awa Seck ndax ñun suñu diggante ak moom ça n'a pas été cette année-ci aussi cassé daaw la tàmbali woon avec la club littéraire daaw defoon nañ ko seen parrain et aussi tamit seen marine ren tamit bañ fa demee mu accueillir ñu bon moom di ko sant bu baax a baax di am mbégte ak contentement hormis cela aussi am nañ ñeneen ñoo xam ne comme Serigne May Seck y a aussi d'autres associations comme Baol Intellect wala le député ok Serigne Diop aussi nga xam ne moom moo tàmbale woon classe yi nous avons prévu sax ay rencontres dans les futurs jours inchallah. Merci beaucoup. ok je vous remercie merci beaucoup. jëf ba tey fii ci Mbacké 3 ci journée set setal bi nga xamante ne bi li association Harlem amal nañ ko si njiital monsieur Modou Fall ñu taxaw ak le président de cet établissement di le nom s'il vous plaît Abdou Hakim naka nga jàngatee initiative bi nga xamante ne bi président bi ak ñi nga xam ak mboolem ñi nga xam ñoo nekk ci biir au sein de l'association amal nañ ko ngir jàppale la ci liggéey bu am solo bi ngay amal ci biir école bi. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tout d'abord man daanaka amu sax lu ma wax ndax ñoom wax na lépp
parce que ñoom ñoo jël initiative bi organiser ko te mu nekk initiative boo xamante ni bu rafet la ndax ñoom li ñu def nii ñun ñi la waroon ñun ñi président ndax ñun ñoo fi nekkal élèves yi ñun leen suñu cadre daanaka du nekk lu dul cadre remerciement ci turu élèves yëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm ndax li ngeen def nii ñun la waroon ñun sax dèjà amoon na waajoon nañ ko mais ba nga ma ko waxee dama ne la loolu rafet la ñun daanaka amuñu leen wax lu dul sant leen gërëm leen waaw ñun daal leen dong na am li ngeen defal suñu école bi nii école bi sax ñoo ko bokk duñ wax suñu école la ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw ndax yéen si ngeen bokk daaw dong ngeen fi jógee mi man ne ñun ak yéen benn la waaw kàddu yi daanaka wax nañ lépp rek ñun daal ñoo ngi leen sant di leen gërëm waaw incha allah loolu. li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko actualité société nekk nu askan wi bàyyiwul dara ba si sport Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24 information vérifiée gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.